di xéewloo moo xam lu tàng la moo xam lu sedd yàlla mi am fay yàlla leen fay ndax lii de lu am solo ndax loo xam ne kenn ku nekk am nga yitte ji ak yéene ji te mënuloo ko sa bopp buñ taxalee yitte yi ak yéene yi rek buñ ko dajalee mu mel nii te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne mbooloo ci la suñ borom di wàcc yërmande ci leer na naññ ne suñ borom wàcc na ko fi ndax pas-pasu ñëpp yéene ñëpp bu dajaloo kenn ku nekk génn dara ñu def ko ba mu mel nii ñu mën fee dugg kon bu ngeen amee xalaat bi ñëw ci Cheikh Abdou Fatah mu boole leen sëñ Fallou mii mu ñëw teg xeer bi suñ borom defal leen ndimbal mu egg fii tey ngeen defaat délégation ci ñu jutul ñoom sëñ Abdou Samad Dramé ak ñi mu ko seqal ak ñu yoroon liggéey bi ñëwaat ci sëñ Abdou Fatah mu boolewaat leen sëñ Galas alhamdulilahi rabbil alamin rek la ñuy wax ndax fekk nañ tegu xeer bi waaye fekk nañ bi mu noppee ñu di ko julli yàlla na suñ borom defal ku ci jaam lu ci waaye jaamu yàlla rek suñ borom nangu ni ko sëriñ bi waxe léegi nii imam wax ko sëñ Abdou Lahad mi wax ko sëñ Aliou dajale ngeen ba tabax ko waaye ni ngeen àndandoo di ci teew ndax tabax jumaa ba noppi ñu wëlbatiku bu ñuy julli waxtu yi ñuy dem a dem ba muy benn sàppe wala ñaar te kenn ku nekk war a mën a déplacer ñëw ci loola bukkutoon ak liy tax ñuy tabax jumaa bu fekkee ne waxtu may na la ko mu fekk la fi rek bokkal ci ñi nga xam ne yaay taxawal di teew ci jumaa ji di fi julli waxtu juróom bu mënee nekk ngant nag day am comme ni ko sëñ Saliou doon waxe léegi waaye ngant na fekk muy ngant waaye lu ñëw rek nga def ko ngant ba doo mën a teew sa morom defee noonu sa morom def keneen ka def noonu rek bu yàggee ay benn ñaar ñooy teew ci jumaa ji waaye la taxoon ñu di ko def du mate kon tabax nañ ko ba noppi mel na ni mu war a mel kon nag dañ ko dundal li koy dundal mooy di ci teew lépp lu ci waay def yàlla mi nga xamante ne bi moo ñu gën a jege suñ buumi xol gis na ko yàlla na leen suñ borom fay ngeen di fay adduna nii rek la mbooloo jàppalante yëkkateendoo rek bu ñu ko defee bu ñu réaliser jumaa ji bu ëllëgee danañ mën a réaliser waat yeneen i jumaa te loolu rek la sëñ bi bëggoon ndax koo xam ne wax nga ci say bayit wax nga suñu borom nanga ma defal samay kër yëpp muy jàkka kon bu ñu defee lu mel nii rek mel nañ ne wuy si nañ wooteeb sëriñ bi dundal gi rek moo ci des te ñi fi wuutu sëriñ bi ak ñi nga xamante ne bi ñoom la sëriñ bi seexal fu ci waaye dem góorgóorlu nañ ba def fa lu mel nii lii nag ki ko moom mooy suñu borom Xaadim Mbàkke moomu ko keneen moomu ko lu ci waay defit sa bopp nga ko defal lu ci waay defit yàlla nga ko defal waaye comme fexe nañ ba mel nii daal nañ fexe ba dundal ko dundal gi it mooy fexe ba muy ami nit ba du fëndu ñu di ko bale donte bale mënta ñàkk waaye bu fi nit ñi de dem di bagantee dem ak a ñëw poussière bi du am jotu mën fi dugg ko génn waaye bu fekkente ne bi juróomi nit fi julli si par waxtu lay nekk ci ginnaaw lépp day poussière day fënd day taq te su boobaa comme li mu taqaa wax léegi ci xutba bi faaw du ci mën a ñàkk donte setal du mën a ñàkkit waaye bu mbooloo mi dee bari rek setal gi day wàññi sëñ baa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ak fu ci waay mën a nekk yàlla mi nga xamante ne bi moo la tax a teew fii yàlla la fay ngeen di fay day loo xamante ne bi nag doy lu mënta ñàkk ci diine kon mënta ñàkk la ci diine te am na ci diine ñu ko amalit nañ ko fonk te góorgóorlu ci yàlla na yàlla fay leen ngeen di fay barkeb sëriñ bi maa ngi tuub baax kàddu yi nag sëriñ bi ndax ñu sañoon dana gën a rafet waaye li taxoon mu jóg daal nañ ci góorgóorlu ci turu sëriñ Ousmane bi nga xam ne mooy suñu kilifa ndax bi suñu Ousmane ñëwagul suñu galas moo nekkoon kilifa jotaay bi waaye bi suñu Ousmane ñëwee suñu galas day dugg ci biir suñu Ousmane ñu ànd ak ñoom dugg ci biir suñu Ousmane rek ndax yoon wi noonu lay doxee te bëgguñu lenn xajame ci ñun ndax sëriñ bi dafa daan wax ne ku ma dégg bëgg a ñëw ci man yàlla nattoo ko mu jaaree ci buntu bi nga féete mu ñëw nga wan ko lu ko tax a dëpp na la wóor na tooñ nga kooko waaye tooñ nga ma waaye lu ñuy fas yéene nag ñun ku xemmim sëñ bi bay ñëw ci ñun boo ñëwee dañ la sëñ def suñ kemtalaay kattan ci wan la sëñ bi la nekk ci ñun ci sëñ bi ku si néew nga xam ne mu néew mu bari sëñ bee ko def ci ñun daal dañ la ko wan ba nga xam ne ka nga doon dégg muy sëriñ bi ab as taalibeem su ñàkk solo ngi nii waaye la nga doon dégg ci sëñ bi ba nga dajeeg taalibe bu ñàkk solo bi gis nga loolu tax a taxaw loolu tax a dëgërlu loolu tax a jàpp sëriñ bi rawatina nag boo demee ci dëgg sëriñ bi ñoo ngi jéglu bu baax ci kàddu yi nag asalaamaaleykum wa rahmatulah
dee wàllu image bu leer filmé bu professionnel ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 bu contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc